mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. aleykum rahmatullah alhamdulilah maa ngi leen di siyaare mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci biir kër gi di siyaare sama mbokki taalibe yëpp di jël ñëw bi siyaare bi teg ko ci loxo sëñ Malick Jawrin joxal ma ko si Abdoulaye Niang mu jox ko sëñ Daymaan al Muxtaar Njaay mu joxal ma ko Serif mu joxal ma ko ki nga xam ne mooy sama turandoo sama tooma Serigne Thion mu joxal ma ko nag sama waa ji sama xarit bi sopp na bi mu jotal ma ko sëñ Cheikh Gueye Jawrin mu jox ko nag mbooleem waa kër gi ñëpp bàyyiwuma kenn di siyaare sama mag yi ci biir kër gi ak sama rakk yi ci biir kër gi wax na moom mel ne sama famille moom bëri na ñu ne ci biir kër gi kon maa ngi siyaare ñëpp di am mbégte lool te yàlla di dogal ne mbooleem fër-fër ak naqaru xol wu ñu amoon rek yàlla sunu borom mel ne na lu ci bëri sunu borom defal nañ ci tawféex ba mën naa ne wàññeeku na ndax yaakaar naa fii ci kër gii de kenn ku ci nekk muy sëñ Malick muy man mii di wax ak yéen sëñ Mbacke Lo muy kum ci mën a doon yàgg nañ di wax ci Iran rawatina Serigne Thioune sama tooma di wax ci capacité bu Iran ñu bëri jàppoon ne ñun dañuy wax rek ngir di duunalal Iran ba ku mel ne am na ko fi duggoon doon duunalal américain yi waaye ku mel ne sëñ Xaadim it comprendre na moom xam na li xew waaye nag moom bëggoon a neexal waxtaan wi ak maanaam groupe bi gën a dund rek moo ko ci doon ñor waaye da ci am ñoo xam ne nag ñoom loolu dañ koo dese woon a xam ba tax booy wax ci capacité bi nga xam ne Iran am na ko dañuy jàpp ne yow da nga koy deful promotion mais Iran ku leen yàgg topp yàgg leen a suivre am na ci loo xam ne yow boo koy wax bu ko nit ñi gëmutit yow da nga gëm sa bopp mooy li ma doon wax ak benn waaye barki démb mu naan ma damay gis ñu bëri léegi dañuy wax ci conflit bay ñu doon joxe ay xibaar yeneen yi ak ñi ma daaw dégg ñuy wax daan kii nekk ci biir réew dama jékki-jékki rek dégg ñu bëri di wax ci kii bi ma ne ko waa lu mel noonu da ci am ma ne leen waxoon naa ko ci ginnaaw ci sama yenn vocal yi ne leen guerre bii de guerre la boo xam ne guerre médiatique da cee bëri te guerre la boo xam ne it maanaam wàllu propagande da cee bëri lool ba ca jiitu mooy WhatsApp bii ñu nekk di wax rek dafa bëri propagande ndax ñi moom WhatsApp fii mu ne nii sax ñoom dañuy def propagande di jàppale di dooleel Israël waaw ba ci congu mi amoon sax ñoom impliqué wu nañ ci te yooyu yëpp congum tey jii nag moo tax nag ma doog a mën a génn carrément mën a def yenn njañse yoo xam ne am naa ci yéene ba tax na am ku ma doon wax loolu ma ne ko man am na ci loo xam ne duma ci nekk di ko siifur ay at nit ñëw ci tey rek man ma ci wax lu ma xamut loolu dafa raisonnable la daal donte ne doomu aadama ne ku ne am na lu la yàlla waaye loolu moom duma ko nangu ko di wax ne Iran dañoo def seen révolutionnaire bi waxoon naa ko fii damay dellu di waxaat rek biñ ko defee ñoom xam nañ li ci seen kanam xam nañ li leen di xaar xam nañ fam leen di yóbbu ndax li ñu def yombut dañ koo def ñu ambarga leen nanguutu ñoo jëflanteeg ñoom ci dara ngir lan dañoo taxawal état islamique bi ñu taxawal moo leen jafe moo leen metti te Netanyahu mii nga xam ne moo nekk tey di def li muy def yaakaar naa suma juumut fan yii rek ab vidéo am dugg na ci boo xam ne avant 80 ay année 80 mu ciy wax ndeysaan ba ma dégg sëñ Thion naan kii de ba mu dalee Cheikh Iran léegi ndekk boobu juddooguma nga gis ñoom taxawaay bi nga xam ne am nañ ko bi révolution bi amee ba yàlla dogal ñu daanee régime sioniste fa newoon ndax ñooñu noonu ay buur la woon yoo xam ne rek ñoom sionisme yi lañ fa newaloon bañ leen daanelee doxal Ayatollah Khomeini doxal na mu war a doxalee teg lépp ci ay normes maa ngi doon dégg sànq ni sax kuy laaj Xaadim maa ngi doon dégg sànq ni mooy wax naan waa ndax Iran dafa amul président ndax moom kan la dégg mooy wax rek mooy Ali Khamenei rek lay dégg mooy wax kay Iran am na lépp mais dafa am leneen lu fa nekk loo xam ne moo supérieur bu dee ci wàllu arme lépp lu jëm ci wàllu économie ci loxo président bi la nekk mooy Masoud Pezeshkian moom moo koy doxal waaye loolu sax bala ma cee ñëw day kii naa ñëw ci la ma tax a jóg ginnaaw bi loolu amee ñoom ci lañ leen ambarga bàyyi leen ñoom ñuy jugal seen bopp di jug ak daanu te Iran ku leen xam Israël lii muy jéem a fexe ñoom na bàyyi xel ne lii muy fexe Perse yi dañoo yàgg a am li nga xam ne mooy culture te dem nañ ba gis na ñoom yoon wala rëccoon léegi jot nañ ci téye nañ ko tey Iran nizaam bii fa nekk moo tax tey ñuy tuddi Iran fépp ci àdduna bi tey jii nii bépp iranien boo xam ne yaa ngi ci àdduna bi foo mën a dem boo taxawee ne man ab iranien la dara la xoolaat xam ne góor gu dëgër moo nekk nii wala boog boo dut góor gu dëgër ci famille bu dëgër nga bokk kon loolu
dafa mat a bàyyi xel ci fii ñu toll ci jamono bi ci doxin yi ak jëfin yi biñ taxawalee xoolal bi ñuy xeex ak Iraq am na ci ñoo xam ne dañoo jox ay junni nit yoo xam ne ñoom dañoo joxe seen bakkan ngir na miin yi ñu teg na explosé ci seen kaw ñoom ñu dee te ñeneen ñi ci des dund sëñ bi ku sam réew jaral loolu ndax tey jaw benn ñi nga xam ne ñoom gëmuñ tus danañ tax nga mën a jaay sam réew mais ñi nga xam ne ñoom mosu ñoom gëm-gëm ay traiteur lañ famille boo dem am na ñoo xam ne ay traiteur lañ ñoom taxaw nañ ci li ñu taxaw di dox ca lañ tàmbali nag di dem ci wàllu seen arme bi di ko gën a dooleel loolu xam nañ ne bis dana ñëw danañ leen attaqué te bu boobaa lii nii am xew nii jamono bi lépp dana am danañ leen mboolem arab yi leen waroon a jàppale danañ leen tëjal seen espace aérien mais mboolem arab yi danañ tijjil Israël wala ku jóg ngir songu Iran songu Iran danañ la tijjil seen espace aérien ngir nga mën a jaar di bombarder mu doon lu yomb ci yow. loolu am googu mu am tax na Amérique def kut koo kut na xeex biir Irak ba am fa base aérien kut koo kut na am base Irak ndax gis na ne songu Iran ci côté yu bëri mën naa jafe mais bu dee côté Irak bi pour nga songu Iran dana yomb bu dee côté Azerbaïdjan du yomb mais bu dee côté fi nga xam ne mooy Irak dana yomb ndax côté boobu day gën a jege terrain loolu nag ñoom xam nañ ko bàyyi ci xel nekkoon di liggéey ñu xam ne it mboolem arme boo xam ne exposé nañ ko ci biti amul sécurité bi ñu xamee loolu ci leen def seen propagande wax ak réew mi bàyyi leen xel ci li ñuy liggéey nangul leen ñu dooleel police bi jox ko ay kii yu bëri ci wàllu matériel dooleel arme bi daal di jëlaat fi nga xam ne mooy guide suprême bi nim nga xam ne moom mooy tax pour ñu dugg ci guerre faw guide suprême bi nangu muy doog a am lu mel noonu nag ñoom bi ñu itigee mboolem ni Iran di doxee looloo tax ñu ciblé woon 400 personnes ngir bëgg leen a tuer comme nag bépp régime boo xam ne lu mat 400 personnes bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom dañ koy wër di ko kii loolu day wane ne régime bii du régime bu ndaw 400 personnes ñeenti téeméeri nit bépp régime boo xam ne ñoom bokk nañ ci homme fort yi boo leen éliminé doo ko mën a jublu ci ñeneen ñi toppoon ci seen kaw kon léegi ña ca topp kon ñaata junni nit ñoo nekkoon ci kii bi nga xam ne ci kilifa yi lañ bokk kon loolu dafay wane puissance bi nga xam ne Iran am na ko ak Iran bàyyi xel gi ñu bàyyi xel ne moom xamoon nañ ne yàgg Occident yi danañ leen song te loolu ñoom dañ koo xam bàyyi ko xel te beneen ba ci tegu it am na sew-sew boo xam ne am na ci na ngeen bàyyi xel ne Iran bokk na ci réew mi njëkk a reconnaître ci réewum jullit mu njëkk a reconnaître Israël nangu mu doon état te jamono booba lan moo ko sabab mooy ñii nga xam ne ñoom la révolutionnaire bi daaneloon ñooñu ñoo fa ne woon nangu woon loolu ngir dooleel Iran moo tax bi révolutionnaire bi amee ci lañ génne mboolem kii ba mu fa amoon nu mu tuddati ambassade ba mu fa amoon ak yooyu yëpp dañ ko faa dindi fa mboolem luy xeetoog Israël rek ñu effacé ko fa mu dañ fa carrément. loolu it bi mu amee ñoom jaral na leen ñu jël ci iranien yi ñoo xam ne mooy comme li ñuy wax naan alforina yi ñi nga xam ne maanaam mooy comme alforina yi da leen a jaral ñu dem ci alforina yi jël fa ay xale yóbbu leen defal leen lavage de cerveau donte na ay sixa lañ ñu def ci ñoom jikko yoo xam ne maanaam ñoom tey jii nii ku mel ne Ali Khamenei nga tër ko ñu rendi ko moo leen gënal ka sax ñu rey ab yëfar dem ànd ak juif yi moo leen gënal téeméeri junni yoon ñu ànd ak sixa yi te loolu lépp ñoom ñoo ko programmé defoon ko planifié ko jàpp ne ñoom liñ bëgg ñoom daanaka réussir nañ ko ba noppi loolu it ci la ñu dox di dox ba yàlla dogal ñoom ñu gën a focus ñoom ñi nga xam ne ñu gën a jox seen bopp seen doomi réew fexe arme bi nga xam ne yàlla dogal na ñi amoon am xam-xam arme laa bëgg wax ñëpp Ayatollah Khomeini da leen a woo da leen nañu ñëw kenn ku ci ne loo xam donte ne benn nga xam lu mu néew mu bari muy ci tëgg yi comme li ñuy wax comme tey ji bu doon Sénégal ñu woo ñi sant ci am tëgg yi fi nekk yëpp te xereñ ci wàllu weñ ñu woo leen ñi nga xam ne wàllu lasper dañ ci ay ñëpp ñu woo leen dajale ñëpp kenn ku ci ne la nga xam nga indi ko ñu dajale ko ngir maanaam mën a am arme bu forte bu dëgër booleeg la ñu amoon ca seeni maam ndax ñoom ñi bokk nañ ci ñi njëkk a créer lu jëm ci wàllu char de combat loo xam ne da nga ciy teg nii dara tiire mu dem ñoom perse yi bokk nañ ci ñu ko njëkk a créer ci àdduna kon ñooñu wàllu créer du leen jaaxal ci lañ góorgóorlu ànd ak gëm-gëm tàmbali nag di def li ñuy wax autosuffisance en riz bi ñuy wax fii Sénégal ñoom ci lañ concentré wu tàmbali di bay ci réew ma di bay di dunde di jël seen pétrole bi di leen gën a dimbalewaale ñuy génne di def
commerce ba tey ji fi ngay xamee lii may wax nii ci kanam mooy Iran benn bis lañ ko song muy ajjuma lañ ko song 2 heures de temps rek baril pétrole bi yéeg ba yegg ci 125 te nga xam ne lu mu gën a yoon gën a yéeg du passé 92. ñoom Iran xam gi ñu xam loolu moo tax ñu continuer na ci li ñu war a nekk ñoom di góorgóorlu ba seen armes yi di gën a élevé wu di gën a jóg di gën a jóg ci lañ gën a concentré wu nag jox yitte nag wàllu missile di liggéey ay missiles yu sophistiqué yoo xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ko woon xel. Iran li mu wane nii li mu nëbb moo ko ëpp téeméeri junni yoon. doxalin yi ñu doxal ñoom gis nañ ne fii Iran nekk tey daf leen a bett ñoom Occident yi. Iran fii mu toll daf leen a bett ndax bi nga xamee ne révolutionnaire bi am na rek ba taxaw ñu embargo leen jàpp nañ ne moom comme tubaab bi dañoo gëm wàllu économie jàpp nañ ne nit ki boo ko xasee ba sanction ci économie rek kii mënatut a dem fenn fekk na Iran yàlla ndimbal lim leen defal mooy bëri na ressources naturelles yoo xam ne dafa nekk ci seen biir suuf bu dee Iran ñoom bii ñuy fabriquer bombe nucléaire am nañ ko ba sax dañ koy jaay ñoom. kon yooyu dafa doon yu yéeme bi nga xamee ne nag comme am nañ ko tey ñu gis ne seen pétrole bi léegi guerre golfe bi léegi daanaka jeex na tubaab yi bëggaat nañ seen économie yëkkatiku ñu dooleel Saddam yàlla dogal tey Iran fii mu nekk fa ñu ne buñ ko embargo moom dootu am benn doole pour dem ñu embargo ko dem ñoom ñu jëfandikoo li nga xam ne lépp ci seen biir réew la nekk. ci lañ dem nag ba gis ne mboolem ni ma ko waxee sànq lu ñu teg ci kaw dañ koo exposé ci lañ nag tàmbali di étudier mbir yi di ko étudier ba gis ne ñoom dañoo war a def ay Iran maanaam mooy la si Malick di wax naan dëkkub Iran bi ci suuf ak sant yàlla muy def benn bunker yii nii ñoom bokk nañ ci ñu ko créé Iran wàllu bunker bu bokkut ak bi nga xam ne sunu borom moo ko dogalaloon sunu maam Adama mu nekk ci Quds mooy comme genre bunker boobu noonu bu bokkut ak boobu ñoom ñi bokk nañ ci ñi njëkk a defar bunker comme ni nga xam ne dañuy wax ne wàllu teen Saam moo ko njëkk a créé ci kaw suuf teen nii ne ko Saam ibnu Noox créé noonu la yàlla sunu borom dogale ñoom ñi wàllu bunker ñoom ñoo ko créé ñoom Iran yi te ñu bëri duñ ko nangu wax da ngay gis ñu koy askanal ñeneen kon xel moomu ki ko yàlla jox ba mën a xool ci biir suuf def ko kooku am na fu ko yàlla yóbbu ginnaaw bi ci la japonais yi jël ñoom it def ay souterrain def ko mu doon ay raay yoo xam ne dañuy gas lu mat 15 mètres 30 mètres ci suuf Iran nag comme que ñoom ñoo ko créé loolu du leen jaaxal moo tax ñoom dañoo gis ne buñ jëlee jëmmi suuf si rek ba tey mën nañoo accéder ci ñoom moo tax ci lañ dem ci biir te Iran dafa bëri ay xeer ci lañ dem ci ron xeer yi def fa nag dëkk yi nga xam ne mooy ay dëkk yu bëri yoo xam ne dëkk yëpp ay missile lañ ko def am ci dëkk yoo xam ne ay drone kese lañ fa def am na ci dëkk yoo xam ne ñu ngi ci biir mais ay camions yi sëf ay missile kese lañ ko def te dëkk yooyu wareeguñ ko ñoom wanewuñ ko chaque jour li ñuy wane rek mooy ay quelques missiles quelques camions quelques kii rek la ñuy wane yoo xam ne ay junni rek la ñuy wane te stock yi nga xam ne mooy dëgg seen arme ñoom wanewuñ ko te Iran gas nañ ci biir suuf si lu mat 1 kilomètre profondeur ci biir suuf si te man gëm naa ne man gas nañ lu mat 1 kilomètre ci biir profondeur ci biir suuf si man gëm naa lool mais nag ñoom 800 mètres la ñu wax ñoom waaw 800 mètres ñoom la ñu déclaré mais man gëm naa ne ñoom li nit di xalaat ñoom xalaat nañ lu ko yees li ñenn ñi xalaat ci accident yi ñoom xalaat nañ lu ko ba def ko ñoom ba tax na fi seen nucléaire bi yegg gëm naa ne am na bombe nucléaire sax pour mu yegg fa yombut ndax ku defal bombe nucléaire ñaata yoon lañu gis suuf si yëngutu ci biir côté Azerbaïdjan suuf si yëngatu na ay yoon ci côté Azerbaïdjan te ñëpp te information yi nga xam ne dafa fiite woon génn nee nañ Iran moo doon test bombe nucléaire am ci njëlbeenu 2023 ñu demaat ci 2024 bi encore ba ci fin 2024 bi it defaat nañ ko muy 3 fois yoo xam ne gis nañ lu demee noonu kon déjà loolu day wane ne fa seen arme bi ko ministre bi waxee démb ne ñoom seen uranium bi fi mu nekk mi ngi ci dëgg-dëgg sécurité pour dara man koo menacer yombut ñoom xam nañ fi ñu ko teg mooy fan
te buñ gis ne dañoo dugal nii tunnel yi maanaam nu ma ko mën a waxee seen kii yooyu noonu seen biir suuf si du question dañ koo def tunnel yoo xam ne maanaam day def direct rek dem déedéet day doon ay jàddaan nga xam ne donte ne boo éliminé woon bunt bi sax du tee ñi ci biir ñoom mën nañ faa dund ay at du ñu manqué dara kon ay mbir la yu yéeme te pour nga éliminer bunt bi yombut ndax ñoom niñ ko liggéeyee moo yéeme. ba ci biir suuf si def nañ fi spécial maanaam def nañ ci biir suuf si ci seen biir tunnel yooyu spécial aéroport boo xam ne maanaam aéroport boo xam ne kii la aéroport boo xam ne maanaam pour wàllu aéroport militaire rek la pour attaque kese te bëri na seen drone yoo xam ne fii mu ne biñ jëlee woon ci américains yi ak yu ci bëri yoo xam ne mi ngi ba tey duggagut ci combat bi ñoom bi nga xam ne ci lañ tàmbali nag not seen gone yi ci ñu jàng te Iran dañoo mën a jàng yàgg naa ko wax ne leen Iran ay saval lañ ci wàllu jàng ndeysaan sëñ Cheikh ngay gànn gaal dama koy dégg mu koy wax macha allah moom it ku yàgg gëstu la ci lii moo tax ñu mel noonu danaa leen bàyyi xel ci jamono bii lii xew nii danaa xam ne ñoom doonuñu ay tiit wax wala di jéem a jaam xel waaye li ñuy wax danañ ko teg ci xam-xam ndax dañoo yàgg siifur loolu ku mel ne sëñ Cheikh ngay gànn gaal sëñ Moussa Ka ku mel ne sëñ Mor Touré ak ku mel ne ba ci sama jàmbaar ji waaye Imam Maodo sama xarit bi ñooñu ñëpp danaa leen nangul ndax dama leen a yàgg gis ñuy siifur liy xew yàlla mi dara tawut gis nga bi ñu fexeel Russie 90 di génn réew yu bëri di tas Union soviétique boobu jàppoon nañ ne moom Iran moom fare na boor dootul jug Iran beneen réew la ñuy wax waaye dootul waxati Iran loolu it ci lay continuer ñoom ñu ne ci seen bopp di liggéey ba année 2000 yi Iran année 94 95 96 ci la Iran tàmbali di jaay arme par benn di jaay arme yu lese yu ndaw yi nii ñu jàpp ne ñoom daal amul doole ci la leen naar yi tàmbali woon di wax naan ñoom dañuy wax rek naan am nañ nangam waaye amuñu ko ay bërigo lañ jël di ko peinture loolu yàgg nañ leen ko wax lu mel noonu ko sababoon fekk boobu Iran mi ngi laqatu di def li mu bëgg ndaxte xam na ne bu li mu bëgg a def bu ko fësalee rek dana demee noonu moo tax bi fi Ayatollah Khomeini nekk ne Iran bi fi Ayatollah Khomeini di nekk lañ am nucléaire ndax boobu noonu ñoom li ñu doon def lépp xam nañ ko te xam nañ fi ñuy teg seen tànk waaye ci kaw dañoo wane ne ñoom daal deful dara ndax ñoom boo xoolee tey jii nii aaya ji nga xam ne chaque jour moom la ñuy def ci seen misil yi nuñ mën a dajale ci wàllu doole te alxuraan loolu la ñu sant lu ngeen mën a wut ci doole ngir faggasndiku ko ngir waajtaay na ngeen ko def te ñoom chaque jour loolu mooy li nga xam ne dañ koo def mu doon symbole bu fort te juguñu ci it continue di ko def ñoom waaye nag saa yu waxee ñu ne ñoom nekkuñ ci loolu daal ndax loolu yitteelu leen dañ koy def rek ngir seen dooleel ko ci seen wàllum paj ñoom bi ñuy wax loolu la ñu waxoon ne réew mi dafa doon réew mu mag daanaka yegg na ci lu ëpp 100 millions habitants kon dèjà li leen mën a dimbale mooy maanaam ñu mën a jëfandikoo loo xam ne dana leen gën a dooleel ci seen wàllu faj ba ci seen médecine gën a avancé tubaab bi loolu la leen Iran def te Iran dañoo mën a négocier ñoom it ñu concentré wu ci loolu ñoom ñu ne ci lañ ne ndax xamoon nañ ne lii dana xew ci lañ fexe ñoom jël site nucléaire yëpp yóbbu leen ci ron xeer yi nga xam ne maanaam ngir boo ci doon dóor ay nu ma la ko mën a waxee ndax yàlla suñu borom da ngeen xam ne boo demee ci lawaan sal fu ñuy wax lawaan sal naas alxuraan ala jabalin boo xoolee jëmmi suñu borom bu demee bay jël exemple ci yenn xeer yi nga gis ñoom dañoo dem ci xeer yi gën a rëy ci biir réew ma ñu gas ba ronu xeere ba ca ron suufu xeere def ko mu doon sanga xeer woo xam ne sëñ bi guddaay bi daanaka yow da ngay gis xeer woo xam ne daanaka rek ay ñaata kii ay 500 mètres ci kaw profondeur am doo xamoon muy toll nga ron ci suuf nga gas ko kooku kuy jéem a gëm-gëm wala di garaawlu comme américains yi niñ daan def nañ ñu doon wax ca xubbati xadidi yu Israël loolu la Amérique di jéem a def di propagande ci misilam bi ndax Amérique bëri na lu mu wax saa yu ko tiiree da ngay gis ne échec am na ci ndax missile yi ñuy wax nii na ngeen bàyyi xel ne dóor nañ ko Gaza biñ ko dóoree Gaza profondeur 12 mètres 13 mètres la def Gaza am na fu ñu ko ci dóor te booba dañ fa doon wër tunnel ci jamonoy Joe Biden te booba biñ ko dóoree gis nañ affaire bi ni mu ne bañ naan danañ ci gën a liggéeyaat danañ ci gën a def nangam
kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne affaire propagande ñoom dañ koy dugalaale ñoom bu dee Amérique seen matériel yu ci bëri dañ ciy dugalaale propagande mais Iran xam na li ko doon xaar xam na fi mu jëm ak gaañi préparé yow 40 ans yoo koy préparé ab guerre moo tax dem bi ministre bi seen ministre boobu noonu bi mu génnee wax ne guerre bi bu doon dem ñetti at it waajal nañ ko te li ñuy def duñ ci wàññi dara kon nga xam ne ñoom li ñuy wax xam nañ ko fi ñu jëm xam nañ ko li ñuy def xam nañ ko ñun ko seqalit xam nañ leen xam nañ ñooy ñan mais beneen ba tegu wàcc gi nga xam ne am na ñoom ñu dem ñu ne léegi comme demee nii nan desaar nuñ koy waxee nañu tas maanaam man su ma bëggee prononcer wax dëgg yàlla français wax da koy bëgg di wax lu bëri waaye mënu ma koy prononcer comme dëgg-dëgg waaye nañu tas arme bi ak mboolem dencukaay yi ak mboolem li nga xam ne mooy jumtukaayu guerre yi ak li nga xam ne dañ koy soxlawoo ci usine ci wàllu war koo jëfandikoo ci li ñuy kii ci biir Iran lépp nañ ko tas ci biir réew mi ci raison yi nga xam ne am na ci yoo xam ne dañu yu stratégique lañ yooyu noonu pour maanaam nit mën caa xam dara sax du yomb ngir nit mën cee xam dara du yomb moo tax Israël bu jëlee mboolem renseignement Mossad yëpp dugal leen biir kii da ngay xam ne kon ñoom bëri na luñ bëggoon a xam te xamuñu ko te am na luñ jàppoon te fekk lañ jàppoon ak la am bokkul ndax perse yi ñoom ñoo mel noonu loo jaxasoog ñoom rek am na loo xam ne danañ ca réservé wu ak yow ndax xam nañ ne bis lay xaar yàlla mi dara tawut bi ñuy tàmbalee nag maanaam décentraliser mboolem li nga xam ne lépp seeni arme la ci biir réew mi def ko ci suuf nga xam ne kenn du ca mën a am accès ñu jël yenn bâche yu ndaw nag mërmaral ko ci kaw di ci nax nit ñi ba ci seen site nucléaire yi noonu la ñu def moo tax boo déggee Israël naan ay bombardé naa nangam ak def naa nangam loolu yëpp stratégie de guerre la ak bataille communication ñoom bi nga xamee loolu it bokk na ci lañ gën a veillé ci defaraat missile yi gën leen a amélioré gën leen a defar ba ñu gën a sophistiqué nga xam ne Iran bërki démb gis ngeen missile bi mu utilisé kon li may wax da ngeen ko bàyyi xel bërki démb missile bi mu utilisé mu jaaxal comme ni mu jaaxale mboolem Occident yi ñu ciy wax te missile boobu ñun la 2003 la ko liggéeyoon 2003 waaye léegi kon durant 22 ans yi ci des nii kon diggante boobu ñaata missile yu sophistiqué yu gën a yéeme moom la defar te xam nañ ni ma ko waxee woon sànq ñi leen di tëjal espace aérien kon faaw dañuy gën a focus ci missile yi ci lañ gën a améliorer mboolem missile yi ba yàlla dogal ci lañ ne nekk ci di dox ba fii ñu yegg si nii ba ci jamonoy Barack Obama nag maa ngi dégg Trump léegi nii sax maa ngi gis benn information ci Jazeera ñu Trump di wax ci wàllu dëkk naan kii nu mu tuddati Barack Obama moo nekk ci ginnaaw nucléaire Iran bi non kii moom dafa dof Barack Obama déggal kii dafa dof Trump dafa dof nga gis na ñoom fii mu ne nii la ñu calculé woon attaque bii nag ñoom biñ ko tàmbalee di kii xam nañ ne faaw kut ko Iran bi mu demee ba xam ne kut gars yi danañ ko song ci la gën a baral liggéey bi mu doon liggéey ci wàllu armam bi di defaraat yeneen missile yu bëri ñetti at yi ci ginnaaw yëpp yéen a ngi gis léeg-léeg dañuy jékki-jékki Iran am na missile boo xam ne maanaam ci wàllu géej rek la ñeel bi mu ko defee bi mu ko présenté nii ba présenté ko rek européens yi dañoo mel ne ñu jëfur waaw dañoo mel ne ñu jëfur te ku ne xam na ne Iran moo bu dee guerre ci wàllu géej wàllu marine Iran moo ko gën la ci àdduna bi ñoom dañoo mel ne ñu jëfur ñu demaat mu war waa yaaw ma maa ngi lay siyaare dem nga ba ñëw ma soxna su mag si ñëw fi mu doon wax ak moom naa ne li ma bëggoon a développé lépp sax duma ko mën ndax la ma bëggoon a wax dëgg-dëgg duma ko mën waaye naa ñëw rek ci li nga xam ne nag moom mooy jëmmi fii ñu toll moo tax Iran chaque jour marine bi da cee gën a defu yitte ndax ba àdduna ba léegi wàllu marine ku leen ci raw yombut ba ci jamono yi bi l'islam di ñëw it gis nga ko te loolu ñoom bàyyi nañ ko xel te xamoon nañ ne àdduna bi fii la kii ak fi nga xam ne ñoom fi lañ nekk stratégique léegu stratégique la Iran nekkee waaw te foofu xam nga ne moom seen ruq boobu noonu bu ñu ko tëjee kenn waxatu ko te loolu moom économie àdduna bi yëpp far daanu léegi Iran boo gisee fi mu ne nii jamono yii nag bi ñuy wax ci wàllu négociation yi nucléaire yi bi ñuy wax naan négocier nga gis ne ñoom war yi nga xam ne sionisme yi dañ koy def kuy war ñoo la dàq war gis nga jamono bi ñu préparé naan danañ négocier fekk na
ci jamonoy Barack Obama lañ ko doon njëkk doon tàmbali di kii ñun buñ ci bàyyi mu sedd biñ dikkee ba ci li nga xam ne mooy Trump premier mandat ci premier mandat li taxoon Trump jekki-jekki ne moom mbooleem li nga xam ne lépp defoon signature yi nga xam ne yëpp doxoon na ci seen diggante muy Amérique ak Iran ci wàllu nucléaire bi négociation yooyu yëpp léegi annulé na ko léegi génn na ci boobu Trump ba muy wax génn na ci lu mel nii lañ doon programme lu mel nii lañ doon programme buñ demee ba ci biir mu jàppe ne léegi ñoom am nañ dara ci Iran ñu xool ñu seeni renseignement seen roo xamal leen na leen jëmmi Iran buñ koy wax dëgg ki ci gën a garaaw kenn la buñ ko éliminer rek Iran jeex na amatul doole loolu la renseignement seen roo joxe ñu ne kooku mooy Qasim Soleimani ñu bàyyi ko ba muy def tournée ci région bi ci sous région bi noonu mooy ci jëmmi Moyen-Orient bi tournée boobu mu doon def bi mu ñëwee Iraq ci lañ ko boole ak général bi nga xam ne moo nekkoon Iraq ñoom ñaar lañ boole Trump joxe ndigal ne leen rey biñ leen reyee Iran dafa répondre te jàppoon nañ ne Iran amul capacité boobu ndax Iran bi ñu waxee rek lan la leen Trump tegal mooy benn ngeen noppi wala ma écrasé leen ñu ne ko danañ fayu biñ demee ba war a fayu xooleen comme tey nii ngeen gis Iran dafa man nu ma ko mën a misaale dafa man maanaam diplomatie Iran daf ko man moo tax Iran bi mu demee ba war a bombarder base boobu noonu tëbut tëb bombarder ko ndax jamono boobu base boobu bëri na ay soldats yi OTAN yu fa ne ndaxte réew yu bëri dañ faa amoon ay soldats muy comme lu demee ne Allemagne amoon na fa Grande-Bretagne amoon waaleykum salaam Grande-Bretagne amoon na fa ak yeneen ñoo xam ne ña nga fa woon mu ne mboolem ku bukkul ci base américain bi génnal waxtu sangam dama koy bombardé ñu bëri naan day sóob Iran du def dara day sóob rek waaye ñoom it bi mu leen ko waxee am na ñu dem am na ñoo xam ne dañ faa des lu mel ne Grande-Bretagne doonu ne dafa génn dafaa des Iran bi mu dikkee bombardé leen rey fa lu bëri dañ ko doon nëbbu ba fii mu ne nii fi lay doog a tàmbali di fuite di génn rey fa lu bëree ñu bëri dof ci tëlli bomb yi moo ñu bëri loolu moo leen traumatisé ba ñu mujjee dof Trump ne moom it day écrasé fii nga xam ne mooy kii seen renseignement yeneen yi def ci lañ defaat yeneen renseignement xool xam ne ndeke liñ foogoon ak li am bokkul ci la Sénat bi taxaw ne ko ak dee doo attaqué doo song doo def dara ndax nit duñ ko nangu ndax bu boobaa da nga dugal Amérique ci guerre te ñoom bëgguñu loolu te xam nañ ne ñoom jamono boobu Iran lim prévoir mooy bu nee tël mu raaf mboolem baas yi ci Moyen-Orient bi su ko defee bu boobaa bu ñu desee ci wàllu marine bi nag moom mboolem bateau yëpp da koy suuxal ci lañ continuer nag di planifier ñoo xam ne kon Iran mii ndekete mi ngi am doole da leen a nëbboon seen bopp te kee xas na ba génn ci ne mboolem négociation yi dagg na ko léegi génn na ci ñu xam ne lii nii pour ñu tëb ne waat nañ ci delluwaat dootul mën a ne la boobaa day wane faible lu Amérique te ñoom dañoo rëy ci lañ continuer tàmbalee di planifier wut seenu nit ba ci ndaw si ñuy wax nii naan ay kii ndaw si nii man espionnage te musuma ko wóolu moom ndaw si man musuma ko wóolu ci la jóge France ñëw ci biir Iran nekk fa di wane naan dafa naa fekk na ab espionnage la rek bu fa nekk te mboolem 100 personnes yooyu ñu doon wax ñëpp kenn ku ci nekk na nga xam ne amoon na accès ci yow nga jotoon koo takk jamono ba nga ko jotee takk def na ay écoute ci sa biir kër ngir li ñuy wax li ñuy nas lépp ñu mën koy xam ndax écoute yooyu ñu doon wane bu yàggut man moom mi laa ci tuumaal te moom mi laa gën a jàpp ne moom moo ko def ndax ñoom dañoo doon ñoo xam ne ñu ñaaw jikko lañ ndax cong mi ñoom nee nañ 7 ans lañ ko prévoir cong mi ñu def léegi biñ demee ba def li ñuy def ba dugal ay musaad yu bëri jël équipement yu bëri dugal leen biir kii ci géej gi ak ci jéeri ji jënd ñu bëri ci biir réew ma ci jay si boobu fa nekk nga xam ne ñoom dañoo bañ waa Iran te ñoom ñu programmé leen noonu defal leen maanaam ne ñoom ay siixa lañ waaye ñoom ñoo gën a taral ci kaw siixa yi nga xam ne loolu fépp la am dañuy jël benn kuréel defar leen ñu doon ñu radical kuréel ga ñu bokk moom ñooñu moom dootuñ am jàmm dañ leen lu yéeme laay wax nii yooyu sax bu xam naa mu ci duggee dana dem ci biir pas-pas yu gën a xóot naa kii mais gis nga loolu lépp boobu ñu ngi seen programme yi jàpp nañ ne léegi fépp fu nekk ci biir Iran
am nañ fay espionnage ba ci wàllu médecins yi sax même chose far gis nga médecin bii jot a génn ndax nga xam ne Iran explosion ya fa doon am nga xam ne lii yaa quelque chose am na lu xew lan moo ko sabab mooy am na ñu nekk ci xolub li ñuy wax ci yuqug liy doxal mbir mi am na ñu nekk ci biir te bokkuñu ci looloo tax ñu doon def explosion yu doy waar ci biir réew mi di def ay sabotage lu ne ñu koy def ba ci explosion bu ñu mujjoon a am ci port bi lu mel nii moo ko sababoon te yooyu yëpp ay biir la yoo xam ne lépp rek wàllu sabotage lañ ci jublu ndek ñoom loolu it jël nañ matériel bu ne dugal ko ci biir jàpp nañ ne moom buñ ne pire rek mooy réew mi day daal di raaf programme woon nañ tamit ñoo xam ne su affaire yi tàmbalee ñoom ñoo war a ñoom ñooy génn pour manifester wu wane ne réew mi ñoo manifester wu comme nañ defoon Mohamed Morsi bi ñu koy daaneel ñoom ñoo génn di manifester fekk loolu lépp seen niti bopp la te loolu dañ koo njëkkoon a anticiper jàllut mooy jigéen jooju ñu faatoon kon loolu rek chaque jour day gën a joxaat nizaam bii nga xam ne ñoo nekk Iran da leen di gën a jox doole day gën a wane ne ñoom ñoo ne ci dëgg day gën a wane ne ñoom ñoo ne ci dëgg te ñoom ñi ngi ci dëgg te yooyu ay mbir la yu bëree bëri yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel ci lañ continuer nekk ci di dox ba biñ jàppee ne léegi liñ doon def lépp mat na ñu woote négociation ndekk liñ doon woote négociation yëpp waaleykum salaam bisimilah nekk ñoom li ñuy woote ay négociation yëpp ñoom li ñu nas ci suuf ñu ngi ko nas rek continuer nekk ci liñ nekk ngir bëgg a defee ni te loolu noonu lu mat a bàyyi xel la bisimilah ay Muhammad bisimilah ang lay ziar alhamdulillah naka yi tey alhamdulillah